الحمد لله الكريم ذي المنن. mu ne nag ku bëgg a àgg ci yàlla da ngay fexe ba jiital am yóbbal ci xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf te lépp rek tegu ci kaw sunna. gannaaw boo amee yóbbal ci yett yooyu nag te gis ab sëriñ boo xam ne aw na ci yoonu yàlla ba àgg mën caa teete keneen kon bul jéema dem ak sa bopp, demal ci sëriñ boobee nga xam ne aw na ci yoonu yàlla ba àgg ba mën caa teete keneen mu teete la. kooku nag day taxaw taxawaayu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci yow, ndax lu yàgg-yàgg du wàcc mukk yoon wa, du ko wàcc ci biir du ko wàcc ci bitti. soo àndeek moom it da lay daal di womat ci kaw yaar yi nga xam ne mooy tax a jariñu, mooy xam lu baax te di ko def ngir yàlla ak xam safaan ba te di ko moytu ngir yàlla. moom nag moo lay tarbiye ci bàyyi aada. bàyyi aada mooy li nit ñi aada woo ci am waxtu wu ñuy lekk, am waxtu wu ñuy tëdd, di jaxasoo nam leen neexe. dalay yar ci xamal la ne la bala ngaa mëneeg sa boroom dangaa néewal lekk ak naan ak nelaw ak jaxasoo. nga xam ne lekk ak naan bala nga caa def lenn dangay dem rekk ba aajowoo leen faj ca lor, waaye doo sàkk waxtu way lekk ak waxtu way naan. nelawit noonu. وكدت للأملاح والإقراء أزهد في التأليف والإقراء وفي التعلم وفي التعليم وفي اشتغال بهدى المعلوم.